melal sumbatal ci ñun ay tawfiqam ci mbaaxam ak yërmandeem ak tawfiq di ñaan mu jëm ak xéewal yàlla bu ñu def ci ndawam lu tedd la di ñaan ngërëmam ak leeram yàlla bu ñu di dotti ko ci jiw ñu ndawam ja ñoo ngi yeesal sunu nuyu ci yéen di yeesal sunu dénkante di yeesal sunu fàttalante ñu jëm sunu borom subhanahu wa taala doomu aadama sa borom daf koo bindee noo xam ne dafay jëm ci gaaw a fàtte ci ak dundam lii gaan bee moo koy fàttali waxtu wala di ko war di bàyyi loo xel lu bari ci dundam ak di ñëw ci gannaaw ak dundam suñ borom daf koo bindee mu ko gaaw a fàtte ak bu ñu dajee ko koy fàttali mën naa dugg ci lu war a dugg ci pas-pas wala ci kàddu wala ci jëf loolu mooy tax waxtu ne jaam bi war di am lu koy dimbali wala ku koy dimbali li ko gën di xamal boppam ndax lu mu gën a xam boppam rek di gën a xam boromam ngir muy dellu ci kattanu ki ko bind te melal ko ci coobareem te loolay dégg ko ci ak neen waaye dafa am lu ci jublu boo gisee yonent yi li ñu bari ma téeméeri junni ak ñaar fukk ak ñeent ci liñ ko waxee jubluwaay ba doom la lu may di fàttali jaam yi boo seetloo suñu maam Aadama bi nga xam ne suñu borom wàcce na ko ci kaw suuf mu tàmbalee am ak njaboot leen suñu borom wàcce di adduna seytaane mu leen booleel ak bakkan bi leen moolaale ak bànneex tax na yu bari tàmbali di xew ci seen biir ci nelaw suñu borom subhanahu wa taala gërëm lu mel ni rëy ak kañaan ak ñëw jëf ak mistal yooyu lépp boo seetloo li ñuy gis mooy li koy waral te rëy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni ku ci amee lu toll ni fépp sara dugg àjjana mukk ndax suñu borom dana ko ay jëfam am ko ne ko ndax nit am bu mu rafet nga bëgg koo am wala nga am bu mu tàllu rafet nga bëgg koo am loolu bu rëy la mu ni déedéet loolu bokku ci rëy waaye rëy mooy gis ne yaa gën nit ñi ak di leen xeet ak yu mel wala nga di leen añaan ci yu mel noonu yooyu yëpp di tàmbalee feeñ ci seen biir ci la suñu borom subhanahu wa taala dugal aadama xikmaam ak leeram ak xam-xamam ngir mu won leen ni amut lenn lu fi jar kenn di rëy ndax biir bi ngeen fi nekk jëru ko amut lenn lu fi jar kenn di añaane moroomam ci xéewal ko ko suñu borom bi subhanahu wa taala jox amut lenn lu fi jar jëf di ko naw nga xam ne yooyu yëpp da leen koy teqantal benn par benn ba nit ki mën a gis jàngoro ji mën a gis li nga xamante ni mooy li koy faj mu mën cee mucc su góorgóorlu woon ndax rëy ni ñu koy waxee waxtu ne daanaka jullit bu ne bu settantalee boppam bi suñ borom bindee aadama ci kaw suuf dafa def njërteem maanaam ay sëtam ñu ci def ñëpp boo ko seetloo ci ndox ci la leen jaarale loolee su ko jaam bi settantalee xool ko dafay wóor ne rëy wuru fee mën a am boo ko seetloo yi nit ñëpp fi mu ne yenn jëmm lañ waxtu ne la leen di wóotale
mooy ndax ñu ngi ci yàlla digle gannaaw bañ ko xamee wala ñu nekk ca la suñu borom subhanahu wa taala gërëmut waaye ñun ñëpp ñoo bokk cosaan ñoo bokk ndey ñoo bokk it bàyyi amul kenn kuñ mën a wax ni jógewul ci Aadama amul kenn kuñ mën di wax ni jógewul ci Hawa boo ko seetloo Sayyidina Isa mi di yonent sax nga xamante ni genn wàllam ruuxaaniya la sax genn wàllam ak nit la doomu aadama la mooy tax nit ñëpp ñoo bokk jenn cosaan te loolu waxtu woo xamante ni sax na ci xolu nit ñi yu baree yuy dox ci seen diggante ci xeebeel di jur ak noonoo di jur yu bari dafay daal di rot mooy tax nit ñi waxtu ne ñu war leen di fàttali seen cosaan bañ xam ne cosaan bi ñoo ko bokk leen muy li Seydina Aliyu doon wax te Sëriñ Tuubaa di ko nekk ci Nahjul Qadaa'il Haaj annaasu min jihati tamyiizi akfaaru abuhumul aadamu wal ummu Hawwaa nit ñëpp soo doon misaal ñoo bokk ndey ak baay Aadama mooy seen baay Hawa mooy seen ndey lam ko tafkal nag maanaam ndamu kenn wuru ko def ku dit ki am xam-xam te di ko jëfe te yàlla rek tax waaye keneen warta ndam loolu du war di sax ci xole nit ñi la fuñ toll ndax wéy gu gi su dañee mooy jur jàmm ci diggante nit ñi waaye mooy jur ak texe ëllëg ku sax dàkk ndax wéy dafa bari lu muy sabab ci doomu aadama lool ndax wéy day sabab kañaan rëy day sabab noonu rëy day sabab jëf bëgg ñu di ko tudd rëy day sabab ñu di tal mbooleem xeeti tëj yëpp boo ko seetluwaatee danañ am cosaan lu leen di delloo ci rëy mooy tax nit ki mën a defar ñaari li muy njëkk a dindi ci nit ki mooy ak rëy nag mënuñ su koo dindi ci nit ki te delloo wóoluñu ko cosaanam mooy lan ba mu xam ni cosaan li la ci njëkk mooy suñu borom ndax nit ki ci ak ñàkk la nekkoon njëkk muy am ki nga xamante ne ci ñàkk nga nekkoon njëkk ngay am boo delloo ci sa ñàkk rek da lay wóor ni rëy wuru fee xaj boo xoolee li nga bëgg a rëy lépp amul lenn loo ci defal sa bopp lenn loola ci suñ borom bàyyee woon dara du suti defaloo sa bopp amaloo sa bopp su fekkente ni aw askan moo la bëgg a tax rëy askan woowee nga bokk boole woo ci sa bopp te ni ma ko waxee askan woowee it ka nga bëgg a xeeb bëgg a rëy ci kawam soo toppee say maam topp ay maamam bu yàggee da ngeen daje ci Aadama ngeen bokk fa bu yàggee da ngeen daje ci Hawa ngeen bokk fa te doo ko ci ëppale du la ci ëppale kon boo xoolaatee cosaan loolu it boo seetloo ko nit ki ba tey du mën a rëy foofu gannaaw bi ko suñ borom amalee it nga xam ni ci at am ci ñàkk nga jóge door a am boo xoolee fi mu la jaarale yaa ki nga bëgg a rëy ci kawam yéen ñaar yéen a bokk jenn cosaan dañu dem ba jamono yooyu yëpp di feeñ te moo ne yonent yi alayhi salaatu wasalaam seen jàngale yooyu musuñoo deñ ci dafa jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daan wax naan arab gënut xajam ku dul arab kuy wax arab gënut kuy wax leneen ku ñuul gënut ku weex nit ñi daal fi ñuy gënantee mooy ci ragal yàlla waaye loolu nit ñi mën nañ koy dégg mën nañ leen koy wax waaye boo ko seetloo jëmbat ko ci seeni xol bañ koy dund di ko jëfeñu loolu lu jafeñ la ndax loolu lépp li koy jàngale mi ngi fi ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na loolu waaye tey nga gis nit ku bëgg a jóg dund loola daanaka ñi nga xamante ni ñoo naan ay jullit lañ sax ñooy njëkk téye sa loxo ci lu baree bañ te loolu lépp mat a fekk mat a settantal mat a bàyyi xel bu baax a baax kon rëy moom yi nga xamante ni mooy cosaan li nga xamante ni ñaare bu deñee rek lépp ñëwén mooy li war a njëkk a deñ rëy nag ni ñu ko waxee léegi nit ki nga bëgg a rëy ci kawam yéen a bokk lenn cosaan muy Aadama ak Hawa ëppale wulit bi ëppale wu ko ci su fekkente ni da nga bëgg a rëy ci moom it bu dee ci judd la noonu nga koy gisee
waaye bu dee da nga bëgg a rëy moom ci am amit nga xam ne lii nga am joxoo ko sa bopp bañ ñàmbaarit mayu la ko moom itamit lam ñàkk ba nga bëgg ko caa xeeb fañu ko boppam yàlla muy jox moo la ko jox te boo bàyyee xel ni lii la suñ borom joxandi ab dénkaane rek la te lii mu la dénk ko na lu ko ëpp fuuf ña la jiitu woon te ba njeggee seen rox di teqali ko seen jëm lépp dafa nocc ko ci seeni loxo dugg ci yeneen loxo loolee mu noccee ci seeni loxo ci say loxo la ko teg waaye xamal ni dana ko teggewaat say loxo tegaat ko ci yeneen i loxo ndax nit ki moo ne lu muy jëfandikoo ci kaw suuf rek fi la ko fekk waaye na bàyyi xelit suy demit nag fi la koy bàyyi ndax ku nekk ngay ñëw indaale woo dara wat képp kese nga indaale woo dara wat ku jaaro boy takk du yére yooyu sol kenn indaale dara ci kaw suuf amul kenn ku ñu bu muy gane adduna kat lii la soloon wala lii la takkoon déedéet noonu it sooy dellu sax xëy na la ngay yóbbaale ku su néewu indaale woo ko fi woon te loolu sutura lañ ci jublu ngir suturaal saw yaram waaye kon sax boo ko xoolee loolu lépp mën naa bañ a am kon loolee dana taxit nga xam ne lii la yàlla jox lépp ab dénkaane la te it ci dañ la jëm loolu nit ki su xamee loolu yëg loolu du fi mën a rëy mukk bu la yàlla joxee kay danga koy sant ga nag la ci gën a kawe mooy lim la jox bu dee ci sa jëmm la mu may la wér may la kàttan defal la tawfiq la nga war a def maanaam mooy sant ko sant ga nag la ca jiitu melawam bëgg nga melal ko si jëmm ji sa cër yëpp nga fexe ko melal noona su dee am la it la ngay joxee sant ga mooy lam la fi digal nga def ko mooy àqam yi nga xamante ni waral na ko ci nga def ko la ca defee nga dugal ko fu mu gërëm bu dee da ngaa bëgg a rëy ngir taar ko la suñ borom subhanahu wa taala jox nga xam ne taar boobu day dañ joxoo ko sa bopp ndax xëy na nit lu mu taaru du ñàkk lu ko naqari ci boppam lu naan lii su meloon nii wala su meloon nee lay tax mu naan su meloon nii su meloon ne dafay wóor ni kon defalu ko boppam kon suñ borom moo ko defal kon keneen ka ca ci na ko suñ borom subhanahu wa taala bindee moom la sopp te xamoo ni sa taar boobu fan lay mujjee ak yow li nga xamante ni yow mu bëgg a rëy ci sa alal xamoo sa alal ji fan lay mujjee ak yow xamoo ndax suñ borom subhanahu wa taala daf la koo jox ngir bëgg laa gën a mën a mbugal ëllëg ndax yéefar yi dañ daan am alal ju bari di ko puukarewoo di am ay doom di ko puukarewoo ba jullit ñi am ci ñoo xam ne loolu daf leen a jaaxal ñuy weddi suñ borom ba noppi suñ borom jox leen ay xéewal jox leen ay teraanga lu ne mu defal leen ko suñ borom wax ni leen loolu day defuma ko ngir lenn lu may gën leen a mën a mbugal rek nga xam loolu la dégg kon boo amee alal bëgg a rëy bëgg koo gis bëgg cee xeeb keneen bëgg a doyalal keneen ki amut ngir sa am boobu yi bàyyi la xel xamoo fan ngay mujj ak am bii ndax loolu suñ borom dénkal yi rek la te xamoo ndax tay la koy nangu xamoo ndax suba la koy nangu li nga bëgg a amee lépp bëgg cee rëy ci kaw nit ñi kumpa gi nga am ci fan lay mujj ak yow war naa tax nga di ko bàyyi xel te ñàkk a joxe cant ci loolu suñ borom subhanahu wa taala defal moo xam ci ngëm la moo xam ci wér la moo xam ci alal la lépp lu mën di doon muy xéewal bu la suñ borom jox ñàkk caay joxe ak sant ko dana tax suñ borom subhanahu wa taala rikki loola wala xiyaas billah kon melaloo sa bopp keneen ki nga bëgg a xeeb ci melo yëpp melalul boppam suñ borom mooy ki la melal am bi mu la joxandi it nga xam ne dénkaane rek la dénkoon nañ ña la jiitu woon ni mu koy waxee waxtu wane xaaroona bi mu taxawee di bàkku wala yeneen xeet ñëpp daf leen di wax ni defaloon naa ña leen njëkkoon ci teraanga alal loo xam ne te lii lépp la mën na xëy ci benn bis rek suñ borom di digg ndax lu ci ne gisee na ko man ngaa gis nit ko yore taar mu xëy suñ borom teg ko natt boo xamante ni bu dee ci kanam gi la mu taaru mu yore bët yu rafet mën naa xëy suñ borom mu ay bëtam wala bismillah bu dee bakkan la mën naa xëy dara dal ko ca ñu dindi bu dem nopp la mën ngaa xëy loo xamante ni rek mën naa yàq sa taar waxtu wu ne mën naa gaar ci jëm mën ngaa yore sa ñaari tànk di dox tabaarkalla nga xëy dara dal la ñu dindi sa benn tànk wàññi ko nga yore sa ñaari loxo di jëf nam la soobee nga xëy ñu dindi sa benn loxo
cër yi ci jëmm ji yëpp taar boobu nga bëgg koo gis ci kaw keneen loolu lépp mën naa sabab yooyu yëpp te xamoo loolu lépp ci sa kanam la nekk te lu ci ne mën naa xew daa nga dégg ñu naan ne diwdee ko amoon alal la nga xëy rek gis muy dox ci mbedd mi la ma amoon lépp amatu ko ñu ko daan wër yi ñëpp wëratuñ ko la ma amoon lépp mu xëy ñàkk ko ba mel ni musutoon am dara ah nit ki amul wér di bajantu lu ne mu di ko def nga xëy mu xëy dara dal ko foofu tëdd du ko mën a jóg ko te bu ko waxoon loolu du ko mën a gëm mooy tax nit ki sooy dund bi te faatoogoo lu baree bare ci sa dund war nga koy bàyyi xel ndax biir dund lu baree bare daf cee xaj lu baree bare daf cee nekk mooy tax sa jëmmi bopp yi dee ci sant yàlla lépp lam la ci defal nga xam ne ci coobareem la ci mbaaxam la ci yërmandeem la waaye kam melal na ne nit nga xam ne loola it ñu ngi ko defee ci mbaaxam ñu ngi ko defee ci ak maandoom aku kattanam aku nameelam kenn ku ci nekk dafa feeñal la ko soob su fekkente ni nit ki da nga koo bëgg a xeeb ci aw njàng ba tey xamoo léeg-léeg njàng dana yóbbu nit ci safaan ba njàng yi dana la sànq sax fii ci adduna waxuma la ko léegi waxte am ndax mbooleem tomb yooyu li muy jur ci jàngoro jooju du dul rek sax jàngoro yi ëllëg bari na ci lool jàngoro jëm lay jural dara xaare ëllëg waaye fii lay tàmbalee ci kaw suuf mooy tax nit fu mu toll war lay bàyyi xel jikko ju rafet xam ne yonent yi alayhim salaatu wasalaam ci taxoon suñu borom yónni woon leen ci kaw suuf mooy jikko ju rafet nag la ca njëkk mooy nga xam suñu borom subhaanahu wa taala xàqam ni mu ko war a wéetale ak ni mu wéetale dañ war ko ne wéetale nekk ku wéet ci jëmmam ku wéet ci jëfam ku wéet ci melokaanam lam la digal nga di def la nga man lam la tere nga war ko gannaaw lu mu dogal ci yow nga gërëm ko baatu lu yàlla dogal ci yow nga gërëm ko yomb na lool ci wax waaye nag fexewoo ba takkaayoo baat bi lu jafeñ la lu yàlla dogal ci yow rek nga gërëm ko wóorul dara tey di ko tudd fukki nit yàlla xañ la ko yow jox ko juróom-ñeent ya doone lu tax mu jox ko ñee te joxuma ko la ngay def rek mooy ak sant ndax xamoo lu tax mu jox ko ñee te joxula ko xamoo lu tax mu xañ la ko jox ko ñee waaye yow la ngay jiital ci sa xol rek mooy sant ko ndax yow gannaaw xamoo mooy ki xam yow sant ko ngay def te it sant nga doo dem fu ne nga jàmbat ko man kay lu ma tee ñàkk ñii maa leen dàqoon a def lii maa leen dàqoon a def laa bu dee ci njàngal nga ni maa leen dàqoon a jàng bu dee leneen la nga ni li ma ci dajuñu ko ci ni ma ci sonnuñu ko ci yooyu yëpp fu ne nga jàmbat ko fa ba noppi doon ne ah xëy na yàlla xam li tax mu def ko lii def da ngaa dem ba ñàkk pexe amatoo fenn foo jëm nga door a dellu ci yàlla waaye asabru inda sadmatil ula ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon muñ fa mu dalee rek fa saasa fa ngay delloo ci yàlla benn baat doo ko ci dolli lu may inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waaye doo jàmbat ba amatoo fay wéeru nga bëgg a dellu ci yàlla su boobaa suñu borom subhanahu wa taala dina ko loolu mooy tax jaam bi lépp lu ko suñu borom bi subhanahu wa taala defal na ko ca gis moom rek kon rafetal googu yi def caa bokk li la war sa digganteeg say moroom jaam ñi nga nekkal ci kaw suuf li nga bëggal sa bopp nga bëggal ko ñëpp loolu baat la bu ñuy faral di wax lu bari waaye ñu bari duñ sa bàyyi xel ak di jaar ci yoon wi tax ñu mën caa yegg ndax yu yëpp ay baat la yoo xamante ni day woyof ci làmmiñ waaye lu diis la loo xamante ni nit ki dafa war a am ak góorgóorlu ak farlu ba melawoo ko nga xamante ni gis nga saxaaba yi daw yittewoo mokkal lu bari ci alxuraan ñu ci bari daw yittewoo it mokkal xadiis yu bari dañ daan def luñ digg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko rek ñu fas ko yéene melawoo bu dee luy wax ci melaw rafet la rek dañuy daal di xool seen bopp rek xool loola bu loola nekkee ñoom ñu sant bu loola nekkut ñoom dañ koy daal di fexe jël melawoo bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ni nit ki gën ak jullit mooy koo xam ni jullit ñëpp dana mucc ci ay loxoom mucc ci ay làmmiñam dañuy daal di jéem a nekk loola ñoom dañuy daal di fas yéene doon nit koo xamante ni duñ jëflante kenn ci làmmiñ lu ñaaw duñ wax kenn lu ñaaw dañuy daal tàmbali di settantal seeni kàddu fu ñu xëyee rek ba ñuy tëdd war a dalloo seenu làmmiñ rek la ñuy contrôler waaw duñ am ci leneen soxla duñu xëyee rek ba fu ñuy tëdd mu ne al muslim man salima al muslimuna min yadihi wa lisanihi fu ñu xëyee rek ñoom seenu làmmiñ rek la ñuy topp waaw di déglu
di xool di ko xool di ko teroye fuñ toll ba duñu jëflante kenn jullit ba lor ko ci seen kàddu du am mukk duñ jëflante benn jullit ci seeni loxo yi ba lor ko ci du doon lu ñuy bind du doon lu ñuy fab du doon lu ñuy nen lu mën di doon loo xam ne daal loxo dana ko def ba lor nit duñ ko def mukk wane loxo lu loxo di def nag dafa yaatu waaw loxo waxtu wu ne li muy def lu yaatoo la waaye ñoom fu ñu xëyee daal ba bi ñuy dalloo duñ ci jéem a def dara ci seeni loxo loo xamante ni dana lor benn jullit duñ ci yëkkati genn kàddu yi boo xamante ni dana lor benn jullit